ok sëñ bi maa ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi man la Cheikhul Khadim Niang yor daara yi Nourul Huda fii ci Touba Aliya. waaw loolu ngay laaj de daanaka mën nañu wax ne at ba at la maanaam benn weer ci biir weer yi muy weeru rajab, waaye itam bis bi njëkk ba moo gën lool, waaye bu la rëccee nag bis boo ko def ci biir weer yi rek baax na. tamit naataange goo xam ne naataange gënu koo féete kaw, wërsëg gi gënu koo féete kaw ci boo ko defee niñ ko digalee, mooy da ngay bind juróom-ñaari saaru isaa waqaati. boo ko bindee ñu bari am na ñoo xam ne dañ ciy jaawale ay yëf. boo ko bindee ba noppi nga wut naat bu muñ ci mën a noon baax na, bu weex beeg bu am tupp tupp yi yëpp baax na. boo koy rendi nga rendi ko te yàlla tax, ba noppee nga suqi ko def ci la ci war lépp, nga togg loo koy toggee saafara si nga bindoon isaa waqaati juróom-ñaari yoon yooyu moom ngay xooj ba mu nekk saafara, moom nga koy ñulike, doo ko raxee benn ndoxum neen, doo nga koy ñulike togg ko ba mu ñor nga wét yow dong foo xam ne kenn du la fekk, nga xewle ko ba mu jeex takk. te it boo koy togg du am laaj. boo ko defee incha allahu rabbi boo noppi itam loolu yi nga xam ne moom mooy donq yaag yax yaag yëpp nga suul ko si kër. boo ko amut itam nga suul ko foo xam ne am nga fa yaakaar. bu ko defee incha allahu rabbi at moom dañ alal ju baree bari ak xéwal yu bari dana la dikkal. alal ju baree bari ak xéwal yu baree bari dana la dikkal doo xam ne doo ko woon foogee. waaw incha allah rabbi kon nag nañ ko bàyyi xel noonu te jàppe ko noonu. loolu yaakaar naa loolu nga doon laaj. ñu ngi jéglu bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ bi, waaw góor ak jigéen yëpp mën na si koo jëfandikoo. waaw laaj boobu ba tey bu dee koo xam ne dafa nekk ci réew ma, waaw da ngay wut naat fii nga defar ko ba mu baax, suqi ko defar lépp ba mu mat. wala neexee saa waqaat yi nga bañ koo xooj, def ko kayit amale ko yónnee ko bu àggee mu def ko saafara, toggee ko naat gi. li am togg di am lépp mën na ko am, mbam des laaj dal lay bañ. incha allah rabbi képp koo xam ne def nga ko moom ci weeru rajab bi, bis boo ko ci def rek baax na. bis bu njëkk bi nag moo gën, bu la rëccee nag moom incha allah rabbi ci biir weer bis boo ko ci def rek baax na. naataange daal ku ko def daal wërsëg lay dikkal ci at muy balaa at muy delsi, doo woon fooge sax wërsëg woowu ak alal jooju. lii moom am nañ ci firnde ju leer, xam-xam bu wér la itam. ku ko mën itam fekkente ne yaa koy togg ba mokkale saa waqaat yi nga di ko jàngale. bokk mokkal itam noo ko toggee rek baax na. bu ko defee itam am nañu ci boole naan da ngay sol yërëm naata gee ci aju, waaye daal yow daal nag yow lu ci mën a xew mooy boo amee yërëm naata bu ko amut yëpp booy lekk na nga wéet rek. loolu moo ci am solo. saafara su neex la soo xam ne moom daanaka faaleen yeeg njóobeen faaleen yeeg jaañeen yeeg gaa yooyu ak mbéngeen yi danañ ci ama yëfi seen yëf dalal seen yëf la. waaw tabarkàlla yàlla dafa diggu topp rek barke Sëriñ Tuubaa. waaw bu la neexee ko am yéene mu jot ci mën na ca jot. waaw baax na, jërëjëf Mbàkke.